numéro 82 Masalikul Jinaan yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuuba bi ñuy wooye Soobukaayu Ajjana yaa ngi ci page 85 Sëriñ Tuuba nee na wa minu bokk na ci xët ay teggin sa digganteeg sa boroom ak lu sax si lekk gog nit ka man koy lekk lil amwaali xiyaanatan ma ngay lekk alali jullit ya te da leen cay wor ma ngay lekk seen alal di dunde diine te liggéeyalul diine ma nga leen di wor bi diine ci diine ji nga xam ne sil jalaali mooy diine yi borom màgg ga di yàlla te ees war ko jëfe ngir sàkku ko ngërëmal yàlla ndax looloo na fi bàyyi ci kaw suuf kuy dunde diine moomu nag te dundaloo diine yaa ngi xëtt ay teggin sa digganteeg sa borom mi nu bokk na ci xëtt ay teggin sa digganteeg sa borom muwaazabatu insaanin taqoo gog nit ki taqoo na ko ala tarki xiyaami layli ci bañu jóg guddi di taxaw di julli lillahi ngir yàlla ala yàlla màgg na mu ne képp koo xam ne fàttalikuwul ci boppam fu muy jóge guddi doon lente ne ñaari rakka dong ginnaaw ay farataam mu tëdd ba diggu guddi mu jóg jàpp julli ko ngir yàlla du ko def mukk mbaa mu daan ko def far ba ko kooke ñàkk a def googe ka koy def mi ngi xët ay teggin digganteem ak boroomam li annahu naka julli guddi yàkkoonu nekk na loo xam ne bàyyi ko faqaran ak ñàkk gu metti lay jural ka ko bàyyi fii xaddi ëllëg bis penc ku bàyyi julli guddi dina la jural ñàkk gu metti keroog bis penc fala tabit bul fanaan mukk tëdd rek ka may tatin niki néew bu tëdd fil marxadi ca dëkkuwaay ya bul tëdd sa néeg rek mel nit néew ba bët set jógal xam ne nit nga danga war a jóg jaamu borom nit mu yàlla bal lu fi nekk sëriñ bi nee na xum na nga jóg sarixan ci lu gaaw ii na yax jëxul wara waxtu wa nga xamee ne nit ñaa ngay xàndoor yow jullit biy sàkku ngërëmal yàlla jógal li wàcci yi ngir jëme yàlla ja jàlla màgg na fa kaa bi dil kara na nga jànkonteeg ngëmmentu la su ko defee nga wax gëmmentoog nelaw li muy neex sàkku ngërëmal yàlla ma ko gënal kon damay bàyyi nelaw yi fee te jóg sàkku ngërëmal yàlla ndax jaamab yàlla la bul fàtte nag téere bi ki muy waxal mooy ki nga xam ne daanaka doon na wàll yu baax na ba egg foofa ndax téere bi day fekk nga baax mu fóotaat la ba nga gën a baax kii mooy Masalikul Jinaan julli woon nga say farata tëdd ba guddi ngay fàttaliku sa boroom ba yàgg nga ne xaaral ma jóg jaamuwaat ko daldi julli ñaari rakka mbaa ñeenti rakka mbaa juróom benni rakka mbaa juróom ñett mbaa fukk ne yàlla jaamoo naa la ko ndax yaama moom ndeysaan allahu akbar yaa ngay doon wàlli yu nag yow mi egsi fii ak sa boroom moo tax sëriñ bi nee na fa yan baqi yella nag li aqilin ci aji xellu an laata naam bu mu nelaw mukk jamiha laylatin mboolem guddi ka ku xellu bu mu tëdd guddi nelaw lépp loolu boo koy def fa yuhramal maraam daf lay xañ say càkkutéef sa digganteeg sa borom ndeysaan su ko defee fa yan baqi yell na li aqilin ci aji xellu muy xalaat loolu boroomam jaral ko jóg dagg ay nelawam sàkku doon lente ne ñaari rakka la mu sàkku ca ngërëmal borom bi ndeysaan yow jullit fa in turit bu dee bëgg nga kaw nan nga nekk minal axyaari ca tànneef ya
yow jullit boo bëggee nekk ca tànneef ya bokk ca fal tusbiti na nga saxal alxiyaama fil ashaari jóg ca njël ya di def ay rakka di julli ngir jaamu sa boroom képp ku saxal loolu ci ndundam yàlla sunu boroom dina ko boole ca tànneef ya te bokk ca tànneef yooye mooy tax kërug pencum yàlla nga dëkk foofee ñuy wax àjjana nga xam ne bët bu set feet la goo xam ne subaa koy dàq te du la sàppi doo feebar du jeex ndeysaan yal nañ fa yàlla yóbbu inna xiyaama layli naka jóg diggu guddi di julli ku koy jëf li raxmaani ngir sunu boroom may aji yërëme kii def loolu yun ji sunu boroom da koy aar mu ne julleeg guddi googe yun jil fata day aar jaamab yàlla ba xaddan ëllëg mina niiraani ci ak tabbi sawara julli guddi képp ku koy jëfe julli guddi ga mooy tax sunu boroom du ko tàbbal sawara ndeysaan yàlla ci yàlla xiir sëriñ Tuubaa nee na wa rakataani ñaari rakka yoo xam ne yarkahu al insaana jullit bi def na ko ci guddi mu def ko nag fi jaw fi laylin ca digg guddi ga jóg jàpp julli ñaari rakka dong tëdd matul fukki minute mu ne jullit bi def loolu digg guddi ayool ixwaanu yéen saa bokki jullit yi mu ne ñaari rakka yooyu xayrun moo gën mina dunya ci àddina gépp wama ak lépp la nga xam ne fiha mi ngi ci biir àddina jóg julli ñaari rakka tëddaat moo ko gën maa mboole sim àddina la commencé fa asamaaw tàmbalee ba fi suuf yam wër àddina gépp nga moom ko jóg diggu guddi julli ñaari rakka tëddaat moo ko gën ndeysaan moo gën loxo ca jullit ba kamarawaal fata nii la ko nettalee waaju baax ja nga xam ne ay waxam ma ngi koy tànge ca ëttëb yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon na nga nekk taaxi xaa di topp ndigal ngir sàkku ngërëmal sa borom ruya nettali wees na an xayri jamihil mursalina ca nettali bopp ma nga bàyyi ko ca ka gën ca mbooleem ñañu yónni muy Muhammad ali afdalu salaam may ni yal na yàlla saxal ca moom mbooleem yaari jàmm ya nekk àddina ak alaxira amin yal na yàlla nangu jël nañ ci yonente bi mu ne lawlaal masaaxatu bu fekkutoon ne sunu boroom day bañ mu diis alay naa ci ñun laf darat dana farataal xiyaamahu nuy jóg di julli guddi doon lante ne ñaari rakka la sunu boroom danoo yërëm rek ñeewantinu moo tax farataalu ko waaye julli guddi for na for goo xam ne baax na baax goo xam ne bu nu sunu boroom yërëmutoon da koy farataal ku ko defut am bàkkaar ndax li àndoo naka jóg ca digg guddi di julli xayru xarat mooy ngën ji xemem téef ndeysaan wa sayxunaal junaydi ki nga xam ne mooy sang bu tedd ba sunu sëriñ bu tedd ba ñuy wooye al junaydi wa ibnul xaasim ak imaam ibnul xaasim radiyallahu anhuma yal na leen sunu boroom mi nga xam ne al ilahu mooy buur bay aji màggat ji nguur boole leen gërëm alxalam sunu boroom moom mi nga xam ne mooy ngën ji aji xam tey ngën ji aji xàmmee yal na gërëm ñaar ñooñu kilaahuma ñoom ñaar mu ne ibnu xaasim ak ibnu junaydi bañ saalaw bañ leen laajee fi naw mi ci nelaw wàll yu moo génti gis leen fekk ña nga yowmal xiyaam ña nga barsaq laa bëgg a wax am wàll yu mag gis leen an alihi ca seeni mbir te ka leen gis ba du xiyaaratil xaw mi bokk na ca tànnee fi jullit yu màgg ya gis leen ci gént fa xaala lam yab xaalana mi ma sahara siwa rukkay xaatin addaama naa fi sahari ba leen
waaju baax jooje laaje seen mbir dañ ko ne lanu baaxoon baax ak sunu baax yi ak suñu jëf farata yi yépp fii nuy dund ci barsàq lekk nañ lépp jeex na li nu fi dese daal te yëngoogut nu di ca jariñu te yaakaar caa dem àjjana ëllëg mooy rakk yenu daan def ci diggu guddi waaye yeneen farata yépp jeex na waaye naafila yañu daan def ci diggu guddi jóg di julli ngir sunu boroom moom lan fi dese te ba léegi yëngoogul kon nag njariñu julli guddi mu ngi noonu kenn ku nekk nanga ko jiim boo ko mënul tamit jiim ko ngërëmal yàlla ak àjjana jar na lu nekk te it wax dëgg yàlla loo xam ne fukki minute la sunu borom ne la moo gën àddina ak li ci biiram nga moom lépp fukki minute yooyu ko gën wax dëgg yàlla jar na ko yel nañ ko yàlla yombal yaa ngi jàng Masalikul Jinaan page 86 wasalaamu aleykum